ñoo la nuyu di leen ziar yéen waa mbokk Lutte Info TV ngeen nam moo ñu tey ñëwaat nañ ñu jëm si bésu mag muy diggante Franc ak Ama Baldé diggante Liss Ndiago ak Lac Rose te ñu jël si benn ndaanaan seet si ko ñu naan ko Alaaji Seexu Fay bañoon na du génn wax si combat bi ma fexe ba génn ko combat yee weesu moom lu mu sa waxoon ñu gis ko. muy lu rëy dëkk bi yëpp di ko waxtaanee. tey moom lañ jël si Alaaji Seexu Fay ñu ngi leen ziar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محمد خير مبعوث هوى سلفا محمد حبيبك الكريم هذه نعيم مركز الفوبي mbokk Sénégal mbokki àdduna seen xarit seen soppe Cheikh Faye l'international ambassadeur yi ci yàlla Mouhamed maa ngi leen di nuyu di leen ziar sëñ Ali ñoo lay nuyu di la ziar di la ñaanal jàmm yow moom xamuñu nu ñu lay def. dëgg la ndax newoon nañu dootuñu wax ci làmb. ndax bee passé dañ la ko mayoon rek. bonus bu ñu la doon mayal rek. waaye nga force waaj ne tey faaw ñu génnaat wax. waaye di leeralal lenn sénégalais yi. ci làmb ji ñu jëm. dégg naa ay mara yu bëri yi ciy wax. waaw. boroom xam-xam. di wax nit ñi di ñu dégg. bu làmbatu waxal lu leer. dëgg la tey doo làmb. ndax munoo nekk Sénégal. nit ñi di la bàyyi xel. nga ne da ngay wax ci bis bu mag bii nii. di làmbatu am na benn sëriñ bu ma dégg. mun a lan. kii war a daan bëtam day xasan moo ngi xasan ak sénégalais yi soxlawuñu loolu. làmb ji fu mu toll boo su mënul wax lu leer sénégalais yi bu leen sonal di yàq seen connexion. déggal ana ki war a daan ay bëtam mu ngi xasan kooku arnaqueur la faux mara la. làmb ji dama ciy wax lu dul denc. diggante Franc ak Ama Baldé. làmb ji suba incha allah ci kattanu yàlla. muy le 16. waa kër Ama Baldé nañ ma woo. lay wax nii. waaw ndax ba fii may wax yow nii. bu ñu bëroon ba fii ma toog nii. Franc moo gën a jege am na. Franc mel ni. waaw fii ma toog nii. Ndiago tey jii nii. bu ñu ci bëroon Franc moo gën a am jege am ndam. waaye waa kër Ama Baldé lépp loo gis nag am na lu koy dindi. dëgg la. nañ jugaat seen bopp ñoom bu baax te fu mu ne nii moom Franc xaw na jege làmb ji waaye ci làmb ji nii di Lac Rose ak Liss Ndiago. waaw. Lac Rose Ndiago nañ ñëw foofu pare. Sénégalais yi nañ def attention. Lac Rose Ndiago. metteel dina ci am. mbetteel. fan la jógee ban camp. ki ñëpp foog ni mooy daan. mun nañ ko daan de. ah favori la gars yi Liss Ndiago lañ ko jox. ma ne ki ñëpp foog ni mooy daan. yow xam nga ci Sénégalais yi ki ñu foog ni mooy daan. loolu de am na damay bañ a wax de. kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah. lamb ji daal Lac Rose Liss Ndiago. na Sénégal yëpp teey Liss Ndiago fi ma ko gis. ay mag a nekk ci ginnaawam. waa kër Lac Rose dañ xoolaat seen toogaay bu baax xale bii ma gis nii. da nga jàpp daa raay bu nekk du ko wàcc. waa kër Lac Rose dañ ma nam ne woo. waaw balaay suba ci tàkkusaan lamb ji doy na waat. ñu ñëw si diggante bésu mag muy Franc ak kii nii Ama Baldé. tey jii nii sëñ bi nga mun ñu wax affaire bi ban diggante ban heure la ñaari mbër yi war a dugg si ban heure la leen arrangé seen dugg si ñoom ñaar. lamb ji Ama Baldé. bu ma ko yore woon day fanaan ci. lan si. day fanaan ci si stade bi. tey ci dimanche tey ci samedi ji. daa war a dem fanaan ji. Ama Baldé. waaw ndax lamb ji Franc da ko njëkk a jóg. Ama Baldé moo ko laaj nag pour bëre ak moom waaye Franc da ko njëkk a jóg moo tax nag. Ama Baldé maam kenn waru koo jiitu ci stade bi. Franc dugg si ban heure. Franc fu mu toll nii. bu baaxee ba arbitre di waaye cible sax mu ñëw si stade bi sax fi mu toll nii may wax yow nii. dafa toog ci lu wóor. waaw arbitre bu doon waaye cible sax mu dugg si daa toog ci lu wóor fi may wax ak yow nii xaw ma nag suba. cible arbitre bi ban heure la leen arrangé ñoom ñaar après timis wala avant timis bi su leen demee. Ama Baldé nag timis bi arrangé wu ko. lamb ji fu mu toll nii balaa jant bi di soo Ama Baldé waroon nañ cible lamb ji. loolu ko arrangé. waaw Franc heure bu ñu suivlee lamb ji moom bu timis bi passé. Franc moom lamb ji. dëgg la yan sarax mooy mun a sauver lamb ji. su ma yoroon waa kër Ama Baldé. lamb ji buñ ci tuur deret. buñ ci tuur deret. waaw. waa kër Ama. waaw buñ ci tuur deret lamb ji laa nañ sarax lu weex rek. te ñoom fir weeg yeneen ak yeneen waaye loolu yëpp du ma ko wax nii ci nii
numéro bi jox ko. 77 214 62 88. bambaar ko. 77 214 62 88 may naa ko Sénégalais yëpp. ci làmb ji ñuy jëm ak leneen lu dul làmb. ku am soxla rek boo ñu contacté incha allah ñu taxaw ci. mais bésu mag la. waaw bésu mag la ku nekkee war fa daje. tey lan ngay baaxee waa Alburax pour lu mun a aar bés bi. waa Alburax ñoom seen biir aaru na. ñoom dañoo am ñaan. ndax bisi mag yi. nga tàmbali ko daaw ba ren di ko def. ku amul ñaan mënoo ko def. dëgg la. yàlla na yàlla defal jàmm. Aziz di sama xarit Baye Ndiaye di sama xarit. yàlla na yàlla defal jàmm bu baax seen bis yi jëm yàlla nañ ci am réussir. man léegi damay toog ñeewantal leen jël sama kurus di leen defal ñaan. waaw ndax yombul fu mu ne nii waa Alburax rek ngay dégg ñuy coow. ndax lamb yi am solo Sénégal yi li ñu bëgg moom ñoo ngi koy def ñoom. ñoo ko yore. moo tax nag yu mel noonu faa am ñu leen jàppale. ndax ku ñëpp tuuf li nga tooy. fu mu ne nii kat waa Alburax adduna bi yëpp dañ leen di bàyyi xel kon waa Alburax ñoo ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm defal leen ndam ci seen bis yi ñu jëm. mais wax nañ lamb ji am na ku si àndaale feebar de. waaw mooy li ma la wax rek am na ku si àndaale blessure. mooy li ma la wax rek lamb ji daal fi mu toll nii. jaxasoo na ci benn kaa bi li ci des nag après lamb ji lañ koy leeral. waaw mais sëñ bi. waaw jël bi nan lay demee jël bi 4 appels la si digg géew bi la wax ci côté saako yi la. loolu lépp déedéet leeral la ko. du ci digg géew bi. lan du ci digg géew bi loolu am na ma lay wax. ci saako li ma gis. lamb ji saako yi la. duñ daje ci digg géew bi mukk. deret dina si tuur wala. non deret du bari. du bari. xeex ba. lamb du yàgg. ñaata minutes à peu près. lamb ji dinañ bëri 1 minute daal du ko weesu. benn sifflet la doon wala ñaar. benn songo la ñuy songo lamb jeex. wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu waa Sénégal ñëpp. sëñ Ali dañ la ko doon may rek jot amul ni may wax ak yow nii maa ngi war a dem ba Ngaay. xam nga ni aw ma jot fa la ay kilifa lañ borom ami soxna. yaa ma gën a xam. yow moom suñu njaboot nga suñu doom nga. ba boo ñu soxlaa dañuy bàyyi suñu yitt yëpp ngir yow. mais diggante la Rose. Liss Ndiago. waaw benn sifflet doom la ñaar boobu tamit. boobu dinaa la wax la ko incha allah. bu caméra yi wàccee. ma wax la lamb yëpp ni muy demee incha allah. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. lamb ji dama ciy wax lu dul denc. diggante Franc ak Ama Baldé. lamb ji suba incha allah ci kattanu yàlla. muy le 16. waa kër Ama Baldé nañ ma woo. looy wax nii. waaw ndax ba fii may wax yow nii. bu ñu bëroon ba fii ma toog nii. Franc moo gën a jege am na. Franc mel ni. waaw fii ma toog nii. Ndiago tey jii nii. bu ñu ci bëroon Franc moo gën a am jege am ndam. waaye waa kër Ama Baldé lépp loo gis nag am na lu koy dindi. dëgg la. nañ jugaat seen bopp ñoom bu baax te fu mu ne nii moom Franc xaw na jege làmb ji waaye ci làmb ji nii di Lac Rose ak Liss Ndiago. waaw Lac Rose Ndiago nañ ñëw foofu pare. Sénégalais yi nañ def attention. Lac Rose Liss Ndiago. metteel dina ci am. mbetteel fan la jógee ban camp. ki ñëpp foog ni mooy daan. mën nañ ko daan de. ah favori la gars yi Liss Ndiago lañ ko jox. ma ne ki ñëpp foog ni mooy daan. yow xam nga ci Sénégalais yi ki ñu foog ni mooy daan. loolu de am na damay bañ a wax de. kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah. lamb ji daal Lac Rose Liss Ndiago. na Sénégalais yëpp teey Liss Ndiago fi ma ko gis. ay mag a nekk ci ginnaawam. waa kër Lac Rose dañ xoolaat seen toogaay bu baax xale bii ma gis nii. da nga jàpp daa raay bu nekk du ko wàcc. waa kër Lac Rose dañ ma nam ne woo. waaw balaay suba ci tàkkusaan lamb ji doy na waat. ñu ñëw si diggante bés su mag muy Franc ak kii nii Ama Baldé. tey jii nii sëñ bi nga mun ñu wax affaire bi ban diggante ban heure la ñaari mbër yi war a dugg si ban heure la leen arrangé seen dugg si ñoom ñaar. lamb ji Ama Baldé. bu ma ko yore woon day fanaan ci. lan si. day fanaan ci si stade bi. tey ci dimanche tey ci samedi ji. daa war a dem fanaan ji. Ama Baldé waaw ndax lamb ji Franc da koo njëkk a jóg. Ama Baldé moo ko laaj nag pour bëre moom waaye Franc da koo njëkk a jóg. moo tax nag Ama Baldé maam kenn waru koo jiitu si stade bi. Franc dugg si ban heure. Franc fu mu toll nii. bu baaxaan ba arbitre di waaye cible sax mu ñëw si stade bi sax fi mu toll nii may wax yow nii. dafa toog ci lu wóor. waaw arbitre bu doon waaye cible sax mu dugg si daa toog ci lu wóor fi may wax ak yow nii xaw ma nag suba. cible arbitre bi ban heure la leen arrangé ñoom ñaar après timis wala avant timis bi su leen demee. Ama Baldé nag timis bi arrangé wu ko. lamb ji fu mu toll nii balaa jant bi di soo Ama Baldé waroon nañ cible lamb ji. loolu ko arrangé. waaw Franc heure bu ñu cible lamb ji moom
bu timis bi passé Franc moom lamb ji dëgg la yan sarax mooy mun a sauver lamb ji su ma yoroon waa kër Ama Baldé lamb ji buñ ci tuur deret buñ ci tuur deret waaw waa kër Ama waaw buñ ci tuur deret lamb ji laa nañ sarax lu weex rek te ñoom fir weeg yeneen ak yeneen waaye loolu yëpp du ma ko wax nii ci nii numéro bi jox ko 77 214 62 88 bambaar ko 77 214 62 88 may naa ko sénégalais yëpp ci làmb ji ñuy jëm ak leneen lu dul làmb ku am soxla rek boo ñu contacté incha allah ñu taxaw ci mais bésu mag la waaw bésu mag la ku nekkee war fa daje tey lan ngay baaxe waa alburax pour lu mun a aar bés bi waa alburax ñoom seen biir aaru na ñoom dañoo am ñaan ndax bisi mag yi nga tàmbali ko daaw ba ren di ko def ku amul ñaan mënoo ko def dëgg la yàlla na yàlla defal jàmm Aziz di sama xarit Ba Ndiaye di sama xarit yàlla na yàlla defal jàmm bu baax seen bis yi jëm yàlla nañ ci am réussir man léeg damay toog ñeewantal leen jël sama kurus di leen defal ñaan waaw ndax yombul fu mu ne nii waa alburax